عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله وهاب ويرزق يا ملكي توهب لي واسكن بنا أنا عليك أسرع عاجلا بالبشر محمد حتى أكون إياك كما يسجد وينتوى وحمني وقني هذا الله وجد بسم مسكنا كالسماء والأراضي والهواء بها مساكن ليرو مسكن أجيب سلبس من حسن محمد وتبكى بنا سبحان ربك كرب الجنة وسلم آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñun ñëpp waa Alamul Xadim waa Tabirou Ruhiya waaye mën di dégg ci àdduna bi ñu siyaare ci ndorteel weer wu tedd wi safar mooy safaru jiisi sin safarul xuruj waaye sëñ bi ci safar la demoon di ko safarul xuruj ci safar la ñu bisi moom di ko safarul xaraaj mooy weeru wu ñuy góobe tama weer la waxee ne ñu tëdd ñu ngi leen ci siyaare ñu baax a baax di ñaan yàlla defal ci ngërëmul yàlla ngërëm yent bi ngërëm suñu baax ngërëm yëpp benn la di ñaan ñu fekk ko ay at yu bare bare bari di ko ñaar sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo toogee jotaay bi ak mbooleem sëñ si Cheikh si ñëpp rek koy ñaanal di ko ñaanal mbokk yëpp it xam naa rek Moodu bëggoon a addu ci xam ne tàmbali naa yaatu lool safari yaat weer yi bu teroo ñu di ci woote yu bare bare di ci rey ay nag yu bare bari di ci sotti alal yu bare bari te suñ bi nga xam ne moo xaman moom ak mag ña xamoon moom ñoo xam ne la doon joxoñ ñu bis bi ne bis bii la bu dikkatee na nangam ma nangam kon damaa jot ne kon bis boobu kon nañ war a màggal suñ tubaab waxuñu li mag ñi wax nit ñi yaxal ko ci balaa bi ñu jóg ma fekke woon gaa yooyu yëpp rek ak suñ lay bu su ñoom sëñ bi waxut ak si samba aminti ñoom ñëpp rek fekk woon na jotaay ñoom sëñ bi wax sëñ bi waxutoon ñu màggal weer wi waaye bis bi la waxoon bis ba bopp la ñu waxoon màggal weer wi baax na lool ndax weer wi ci la bis bi ne waaye damaa bëggoon aw màggalin weer wi bis ba moom màggal xam nañ ko jàngal xaana jàng xasida dox bokk bernde maa ko seen seeri daa leerale xam ne bis ba ngay tàmbalee ci timisu fukki fan ak juróom-ñett yi di jeex ci timisu fukki fan ak juróom-ñett yi noonu la ko seen seeri leerale woon kuy màggal loolu ngay màggal kuy màggal si fexe na fexe ngir dañaa timisu yi te fekk la fa ngay màggale moo xam Tuubaa la ci wala feneen kon safariyaat yooyu bu ñu jëloon alal ya xëyma mbooloo yi yoo koy def ñu xëyma alal ya laaj addiye ñu dajale ko demoon ci añeer yi ci sañ caan ya jox leen ko xaalis waxuma ñu jox leen ko ab ceeb wala ki nag nit ku ne moo xam soxlaam moo xam lam soxla ak lam bëgg boo ko dee dimbale da ngay fekk ci kenn na nga ko bëggee waaye bu jënd nag jox ko mu rey ko fekk ne moom sox bëggee moom tal na leen lu aw nag tal na leen lu lekk naan am na yeneen yitt yoo xam ne nga naan man magal gi weesoo kon fu mu jëm nga xam ne sax dem ci sax ba dem ci sax ba daal di gëstu ca seen caan yi ay kër ne ren daal dañoo bëgg juróomi kër fukki kër ñaar fukki kër yoo xam ne ñu xool xale yi dem wuti borom kër ga ne kon dañoo bëggoon nga jox ñu ñaari xale wala ñetti xale yoo xamante ne gëstu nañ ba gis nañ ci koñ bi am na fi daara ji fay wala école boo xam ne dañuy fay nangam ñu calcule loola ne nga xam ne ñoo koy dugal ci école ba di ko fayal weer wax fourniture yi muy soxla téere ya kaye ñoo ko yëndal ak yére yi muy sol di ko yóbbu ci daara ja loolu def ñu fag ko nga xam ne ñeneen daal di wërati ca sëñ caan ya daane waaw yeneen daal noonu danoo bëgg jël juróom nit fukki nit ñaar fukki nit
maanaam léegi xool ab lim sangam naka xale boo xam ne day bu tàmbali liggéey koo joxoon ab million wala ñaari million ndax du ci mën tàmbali liggéey. Commerçant yi daal di waxtaan ne nu ngi day mën nañoo jël juróomi xale wala fukki xale jàngal ko liggéey ca sëñjaan yooyu def ko muy sunu safara buñ ko defee noonu mécanicien yi daal di wax ne nun kat mën nañoo jël fukki juróomi nit yoo xam ne mën nañ koo jàngal métier ma ca sëñjaan ya ministre waa métallique daal ne man de mën naa jël fukk wala juróom wala nangam yoo xam ne wala ñaar fukk yoo xam ne mën naa ko jàngal métier ma ñu daal di wax noonu am njëkk ko ñeneen ñoom bi day yoxe xaj daal ne xaj bi dañ ko dajale ngir moolee ko xëcc di suñu tubaab ci mool boo xam te ne day nekk édition internationale ni téere yi jamono yi mel am ñeneen ñoo xam ne daal ñu dajale nañ nangam ci xaalis dañ koo bëgg ne borom xam-xam boo xamante ne da ngaa bind téere boo xam moom ab téere te lotti ci mool ko ñu mool la ko daal ne nuñ jël loolu mooy sunu safara yaakaar naa yu mel noonu ak yeneen yoo xam ne xel mën na ko laaw mën naa am suba yàlla jot ko yooyee ñu ne kat teelu ñuy jëm loolu yaakaar naa bu ñu ko defoon ay at yaakaar naa développement dana daal di feeñaat soxaleeku gi dana amaat lool ci suñu biir loolu damaa jot ne moo ne sama xalaat man kat moo gën a yàlla wala ak fàttali la xam ne jóge ci ab taalibe bi bu ndaw nag taalibe bi nag suufee rek boo xamante ne la mu xam rek la mu xam li mu ngir wax qawmuhum izaa raja'uu ilayhim la'allahum yaxsaruun ja alxuraan loolu ginnaaw am naa loolu xalaat boo xam ne jot naa ne moom yu képp ca nekk dara lor néew ci ak yokkute dong nga ca nekk dara wàññi ko néew ci ma ne ko naa ko baaxee ma ko suñu war a xam bu ma mënoon a jël ti ko si loxo dama koy def waaye ko ginnaaw mënu ma ko it lu ma xam ne lu baax la ma jox ñu ko daal safar damay ne ko noonu la lu wasal boobu wala si fo alxaan moom ñu digal dog lekk leen sama ay xewal gi naan leen sama xewal gi waaye bu leen yàq rek innal musrifina kaana na seetin yàqat yi kat ñoom bokk si seytaan lañ kon nag am na doxin yoo xam ne nag yàlla boo ko tuddee yàq lay doon boo ko tuddee wut yàq lay doon nee na ko seen dafa woon ni juróom-ñaari kilo wala juróomi kilo nga jaayee ko dugub jëndee ko kilo ceeb kam ko loolu koo tuddee yàq la koo tuddee wut yàq la kon safariyaat yi comme kon mën na baar xel lool Sëñ Tuubaa li muy wax lépp xel da koy nangu te doxin wi kat daa mel ne xel nangu ko kon nañu bàyyiwaat xel Sëñ Tuubaa ñu xel maal ku teel na mu bëggee temps si moo bi sunnati ni sunna rëdd dong ngay baax lu mu rëdd du gën mukk du baax mukk fa yàlla kon de safara ngoog tàmbali na kon yàlla nañ ko tàmbalee na ko Sëñ Tuubaa bëggee woon ndax si moom bu sunnati rek donc jaqu doona li jënati yàlla nañ ci amee àjjana yi adduna ji ak nu jëm salaamaaleykum wa rahmatulah.